No, no, no. You are a finna be. No, be that but can be man come halabunda. Call me, I'm in the halabunda. You are the highway, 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 dañu yek ci bol ak djourum na dougal fi 10 bol dougal fi 5 bol ñeñ seen ak bol ñew bañu tibété ko ko amuñu dara ñew dess len dem dou rek bañu dougalé ndabi noy añ ciéb bi kenn mënu é ma ñew seen mo rek la lutax seen mo rek am ba jëbëlé seen dem dou rek ngeen lek mëna wonu ba dé rek da ngeen mëna wonu da nga bantu la nek fi ñu wéngali musur mëna wonu ba dé rek da nga ñu wéngali ba do la tan ay dina dagal ak bo joxe ni nit avay dige na mana waru dama fete la bon non na avay yow do mo ma ba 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 taxaw ma delo am da ngay def nank rek ñu ko yoranté fa bu gaawé da du bax ni ngay def da ko tax rek da ko del abu jé sa côté da ko del côté bi da ko ni nga dal nga nek amna ci ñoo ba doon ci di ñu ci dara bi lo nga xamanteni day suri bi la place ci ko le yi dag yi bolé ci bolé ba ayo yéro bo défé non du baax ni ni boko défé ték du baax non ki ké ma koy jël ordonnance non non da ngay def ndank lentement ngay def ni ni c'est bon hello sar yang yak top ci mbakh bi nek rek bu deug ko bi rek mom tay do ko leeb do ko bañu bab suñu mo de non la do gadi tankam xar bi mo ci bil xam na